La Clé du Monde numérique vous donne des formations formidables en Wolof pour augmenter vos connaissances. N'oubliez pas d'abonner. Les formations avec Bonjour tout le monde asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax si ànd bi ngeen ànd ak ñun tey aussi ñu ngi leen wax bu fekkee ne abonné googul fàtte abonné bu fekkee ne aussi am na loo bëgg wax nga def ko si commentaire yi bu leen fàtte aussi di like vidéo yi pour gën mën a yokk doole pour bu leen aussi fàtte di partager vidéo yi pour seen yomale ko fii et ñu commencé les choses bonjour tout le monde asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax si ànd bi ànd ak ñun leen wax fekkee abonné googul fàtte abonné tey dañuy ñëw ñu wax leen nu ñuy defaree vidéo ak nu ñuy defaree vidéo ak intelligence artificielle donc pour vidéo bañ a gudd dañuy commencé importer suñu vidéo et ñu xool nu ñu leen koy expliquer ba ngeen comprendre sans vidéo bi di gudd donc ñu commencé donc pour ce faire da ngay dugg Google quoi donc on va reprendre à zéro ici boo duggee Google waaye soo duggee Google da ngay ñëw King nga bind King AI du King AI quoi King AI boo cliquer dañ la ko indil moom moo nekk ni King AI après soo duggee King AI waaye soo duggee King AI da nga gis di nga gis kii bi nii ça veut dire yii yëpp ay modèle la quoi yii yëpp ay modèle la waaye yii yëpp ay modèle la soo duggee King AI yii yëpp ay modèle la ça veut dire bii su ma si cliquer rek mën naa créer benn modèle ak par rapport ak photo bi exemple su ma duggee si modèle bi su ma cliquer day wax fii nii pour nga cloner et essayer ça veut dire même modèle bi mën naa ko essayer même prompt bi utiliser fii moom la utiliser sama vidéo donc j'ai pas besoin de ça man sama ay kii laa bëgg sama ay modèle bopp laa bëgg quoi sama mu ànd ak yii yëpp donc damay ñëw fii c'est pour les images concerné wuñu donc on va générer des vidéos ça veut dire fii la ñuy ñëw donc ñu ñëw vidéo sur IA vous voyez vidéo sur IA ici moom la ñuy importer suñu photo bi ñu bëgg comme modèle vous voyez suñu photo bi ñu bëgg comme modèle moom la ñuy def fii donc on va cliquer ici mu yóbbu ñu carrément si suñu fichier yi vous voyez mu yóbbu ñu si suñu fichier yi et par là ñu choisir benn photo comme ça donc on va prendre ça bii dañ ko defee woon Flickr lañ ko defee woon vous voyez comme ni ñu générer photo yi feneen générer photo bii nii Flickr après ngay def ouvrir bu la neexee aussi sans nga générer photo mën nga jël ay image sa bopp image yoo xam ne nii yaa ko defar sa image quoi photo naturelle nga jël ko nga indi ko fii nga def ko vidéo ça dépend mën nga aussi jël sa ay image nga ñëw fii nga def ko photo par rapport ak sur sa image boobu noonu ça dépend de vous mais ici boo defee fii nii générer bi 30 crédits 10 crédits lay jël ça veut dire 91 crédits moom moo ma dese exemple tey dañ lay may 300 crédits je pense bu fekkee da ngay doog a tëji logiciel bi boo koy doog a tëji boo ñëwee rek après boo poursuivre kii da nga mën a tëji facilement quoi moom jafewul tëji je pense benn adresse mail rek ngay dugal ak sa mot de passe mu tëj la benn compte mot de passe bu la neex néewul na sa mot de passe sax nga utiliser mais boo defee sa adresse mail après yaa xool mot de passe bu la neex nga def ko d'accord donc ici am nañu suñu lion bi muy dàq benn gaañ moom lañ ko waxoon sànq xaw ma waa ji mooy dàq lion bi xaw ma lion bi nga dàqee donc ici moom la ñu bind liñ bëgg suñu image bi di def luñ bëgg image bi transformé wu moom la ñu bind fii nii et boo wàccee ba fii mais assurez-vous que ne mu nekk Kling 1.0 sax bu nekkee 1.5 day jël 20 crédits vous voyez dafay jël 20 crédits bu mu gën a nekk moom mooy ëpp ay crédits donc assurez-vous que mu nekk 1.0 pour mu bañ a jël crédit yu bëri nombre de secondes yi aussi durée ça veut dire su nekkee 5 secondes les moins crédit que bu nekkee 10 secondes su ko defee 10 secondes ça veut dire 20 crédits lay jël aussi donc mën naa ko def 5 secondes pour
am ay vidéo 5 secondes te du ma jël crédit yu bëri d'accord donc boo wàccee soo wàccee fii moom ngay wax ce que vous n'aimez pas voir sur vos créations ça veut dire lu ma bëggul mu nekk sama création su fekkee bëgguma image floue dama koy bindal fii nii image floue su fekkee bëgguma mu nekk ay image yu débordable comme exemple jox leen exemple sax bu fekkee animation bëgguma am animation dama koy defal animation du fa am su ma defee floue du am floue distorsion su ma ko defee du fa am défiguration su ma defee du fa am mauvaise qualité su ma defee du fa am ça veut dire su ma ñëwee mauvaise qualité su ma ñëwee ma bind fii nii damay bind fii directement li ma bëgg mais des fois ngay bind mais bind yi da jaxasoo je ne sais pas pourquoi mais au début daw ko def mais dafa dem benn instant muy def te exemple su ma defee un lion yaa ngi gis su ma defee espace dafay def au lieu xamal lan parce que dafa nekk anglais xamal je pense mais damay ñëw directement si feneen exemple Google Word wala feneen ma bind benn texte après ma copier ko ma collègue foofu noonu exemple ici pas ñu mënuñu bañ a ouvrir bi ñu ajouter exemple ici su ma defee un lion qui poursuit un homme pour le faire du mal exemple ici ma daal di koy sélectionner et ma sélectionner lépp su ma sélectionner lépp un lion qui poursuit un homme pour le faire du mal su ma sélectionner CTRL C su ma defee CTRL C ma ñëwaat si King Eye su ma ñëwee def CTRL V dinaa mën a am kii bi voyez après su ma ñëwee fii qu'est-ce que je n'aime pas mauvaise qualité su ma ko waxee fii nii su ma ñëwee ba ne ko ni mauvaise qualité ma bind fii nii mauvaise qualité encore mauvaise qualité voyez ma def mauvaise qualité exemple après ma sélectionné ko CTRL C et ma ñëwaat King Eye ma recoller fii nii mauvaise qualité voyez ma def mauvaise qualité et à partir d'ici léegi pare naa defar naa sama réglage yëpp defar naa yëpp léegi lan laa war a def rek leen moom moo ci des damay ñëw fii maar si def générer su ma defee générer voyez dafay nekk sama vidéo bi dafay nekk di générer wu mu ne lan plus de 3 heures mu ne la temps d'attente estimé ça veut dire mën a dem ba plus de 3 heures de temps mais seen vidéo bi lu mu gën a compliqué comme élément vidéo bi lu mu gën a compliqué seen temps bi di gën a yàgg vidéo bi li mu gën a simple li nga ko demandé gën a simple et affaire bi di gën a gaaw ça veut dire li mën na sax des fois nga indi image boo xamante ni ça dure même pas 10 minutes moto sax 10 minutes ay quelques minutes mu daal di finir ça veut dire image yooyu noonu dafay laaj kii bu bëri quoi registre bu bëri du laaj temps bu bëri pour defar loolu noonu donc on va revenir pour voir notre travail dans quelques instants merci d'accord donc vidéo yi noonu saisir donc moom ñoom ñoo nekk ni waaye première image bi moom moo nekk ni après dama saisir yeneen image quoi ndaxte rendu bi daa xawoon jël temps ma lancé wala yeneen en même temps comme ça ma war a defar ma boole ñoom ñëpp léegi après ma defal leen benn montage waaye première image bi moom moo nekk ni première image bi moom moo nekk ni waaye première image moom moo nekk ni gaynde bi di dàq waaj deuxième image bi moom moo nekk ni gaynde bi di dàq waaj aussi troisième image bi moom moo nekk ni troisième image bi moom moo nekk ni mais chaque image 5 secondes lay durer comme ni nga waxee woon au début chaque image 5 secondes lay durer et après quatrième image bi moom moo nekk ni bii moo gën a kii sax moo gën a nuru gaynde gi daa bëgg a jàpp waaj ça veut dire bii moo gën a réaliste que si yeneen yi boo xoolee dafa mel ne
gaynde bi amul envie def waa ji dara quoi boo xoolee bii dafa mel ne gaynde bi amul envie def waa ji dara poursuivre quoi waaw par rapport ak bii donc ce n'est pas toujours dañuy am lu ñu bëgg donc da ngeen di def ba baa ngeen am li ngeen bëgg des fois ngeen def ko mu ñëw directement ngeen am li ngeen bëgg après si la pensée ma ne comme que nit ak gaynde moom ci àll bi mooy loolu gént la may nekk si la wax def benn image boo xamante ni dama ko généré waa ji di nelaw après waa ji tamit dama ko indi ma kii ko quoi ma animé ko donc fii lañ vidéo bi war a yem mais damay di wax nañu ko defee montage bi ak Premiere Pro comme ça comme bu ngeen defee seen ay bu amee idée ngeen def image pare ngeen defar vidéo pare ngeen mën ko monter def ko benn vidéo comme les clips que je publie des fois ok donc dañuy dem Premiere Pro vite fait ma wan leen après vidéo bi fii nga koy enregistré quoi enregistré guñ vidéo yi donc on va télécharger les vidéos on va télécharger les vidéos donc on va cliquer sur télécharger comme ça vous voyez dafay télécharger directement et ñu ñëwaat fii ñu cliquer sur télécharger ici ñu cliquer sur télécharger dafay télécharger directement et ñu ñëwaat fii ñu cliquer waat sur télécharger waaye ñu télécharger vidéo yi yëpp ñu télécharger vidéo yi yëpp waaye ñu télécharger vidéo yëpp et téléchargement yi pare na léegi dañuy fermer fii ñu dem Premiere Pro bu ñu ouvrir le Premiere Pro pare ici on peut faire annuler comme ça bu ñu ouvrir Premiere Pro dañuy gis suñu partie bi après fichier nouveau ngeen defar nouveau document après yu noonu donc bii nii sama fichier bi ma defaroon la mais avant ça bu ngeen defee fichier nouveau exemple nouveau projet raccourci c'est contrôle plus n contrôle nouveau projet en fait raccourci c'est contrôle alt plus n vous voyez après ici emplacement nga xool foo nga enregistré ça veut dire que day dem bureau directement et ici en les paramètres nom bi ici sans titre moom moo nekk bureau maa ko def sans titre et les autres paramètres là c'est pas la peine ngeen koy toucher xanaa yi fekkee ne amul même kii quoi d'accord on va faire ok ce projet a déjà existé parce que sans titre la def donc c'est oui remplacé et ici ñu daal di ñëw si panneau montage bi da leen assuré que ni ma si panneau montage bi parce que mën na nekk carrément si yeneen panneau yi et ici on peut faire double clic ici pour importer nos documents nos vidéos wala nga def fichier importé c'est-à-dire wala nga def cliquer déposer nga ouvrir fenêtre yëpp donc on va venir ici dans téléchargement normalement dañuy fekk suñu roche donc ñoo nekk ni on va faire shift pour sélectionner tout shift on va cliquer shift on va tout sélectionner comme ça et ñu daal di ouvrir ko donc après bu ñu ko ouvrir pare dañuy déposer suñu séquence yi fii mais su ma xëccee ma def ko ni déposer ko yëpp ñooy ñëw ndaxte yëpp la sélectionné yëpp la boole sélectionné ça veut dire yaa ngi gis 5 éléments yëpp dañoo ñëw donc su ma bëggul yëpp ñëw damay déposer fii pare damay cliquer benn ma déposer ko un par un donc après ça gis ngeen waa ji kii bi di ko topp vous voyez gis ngeen affaire bi di ko topp séquence par séquence léegi après mën nga dem ngeen defar son comme ni ma leen wane woon nu ñu defaree son et ngeen def seen kii waaye après da ngeen gis ne suñu kii yëpp moom moo nekk ni suñu séquence yëpp moom moo nekk ni donc après ngeen def bu leen neexee ngeen def si lu leen neex fii ma nga fi appliquer ay transition clic droit appliquer une transition après nga def ok waaye su ma ñëwee fii ça veut dire da ngay gis ne dafay def benn genre transition dafay mel ni day fusionner ñaari kii waaye dafay mel ni day fusionner ñaari kii su ma ñëwee fii aussi ci diggante bii nii mën naa fay def la même chose
waaye mën naa def la même chose ça veut dire dafay mel ne dafay def de telle sorte que ne waa ji comme si que waa ji moom mooy gént kii bi quoi wala lii nga def ko si fin bi waa ji fi muy génte nga def ko si fin bi et c'est ça qu'on voulait vous montrer aujourd'hui donc ñu leen wax bu fekkee ne abonné ko leen bu leen fàtte aussi di abonné di like vidéo yi di commenter aussi bu fekkee am lu ngeen xam ngeen def ko si commentaire loo fekkee xamuñu ko da ngeen mën a jàppale quoi donc après ça man ngeen a exporter seen vidéo bi donc on va faire vite fait on va vous montrer vite fait comment on exporte la vidéo bi donc dañuy def contrôle plus M mu ne contrôle plus M daa gis ne yaa suñu benn kii moom moo affiché wu fii beneen tableau donc ici format bi da ngay def H264 bu fekkee nekk ko et ici boo cliquer ci sortie bi ça veut dire fii da lay yóbbu directement si emplacement bi foo ko bëgg a enregistrer vous voyez vidéo et ngay def enregistrer su ma defee enregistrer pare damay wàcce ndax des fois doo gis nag parce que tableau bi dafay lee donc yow da ngay diminuer bu fekkee ne da nga gisul exporter suuf da nga koy diminuer et après nga yëkkati ko tuuti vous voyez da nga gis exporter bi si suuf et ici mën nga def exporter waaye mën nga def exporter et dafay def exportation vidéo bi et suñ paree dinañ mën a gis suñu vidéo bi normalement fu ñu ko soxla donc yaa ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di leen ñaanal yenn jàmm ba den yoon incha allah